amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi si 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar niki tey ji nag lu doy waar la ñu nemmeeku ci réew mi di Sénégal ginnaaw Ousmane Sonko njiital Pastef doon amal li nga xam ne moo di ab nemmeeku tour niki tey ji nag génnoon di amal la nga xam ne moo di ab nemmeeku touram nag niki tey ji daal li ñu nemmeeku ci réew mi nag daan nay doy waar lool Sénégal yu bëri di ko naqarloo ko ñaawlu ñuy nemmeeku Ousmane Sonko nag saa bu nekk rek buy génn moo xam guddi la moo xam bëccëg ñu koy gaasee niki tey ji nag ginnaaw ba nga xamee mu ngay ñibbisi ak këram ñamu àndaloon dañ leen daal di gaase ñi nga xam ne ñoo di takk der yi di sànni ay grenade lacrymogène ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne ñu bëri ci Sénégal yi ñu ngi koy ñaawloo ko naqarloo mu nekk loo xam ne itam lu ñaaw la lool ci Sénégal Ousmane Sonko rek génnoon di def li nga xam ne moo di ab nemmeeku tuuram tey jii nag li nga xam ne moo xew ci réew mi nag daal nay jaaxal ñu bëri parce que Ousmane Sonko sax ma ngay wax ne Macky Sall nag ñi nga xam ne ñoom la yebal ñu koy topp nag am na fu mu xaju woon am na foo xam ne rek mënoon na ko fa yóbbu parce que nag lii muy def nag maanaam nag amul benn sens parce que nag képp koo xam ne rek dangaa nekk ab sénégalais jamono ji nag daan ngay teg sa bët ci li nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def mu di rek jaay doole gi nga xam ne mi ngi koy jaay doole ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal mu nekk loo xam ne itam jamono ji daal ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal nag daan nañuy mer lool ci li nga xam ne Macky Sall nag mi ngi koy doxalee réew mi di Sénégal mu di rek li nga xam ne mi ngi koy teg Ousmane Sonko nag ak ay nitam loolu nag méttu ñu bëri tax na jamono ji daal koo gis rek ma ngay wax Sonko ndax kat Macky Sall nag jàpp na ne jamono ji nag dafay jaay doole kese waaye nag li mu bëgg nag na xam ne mënul nekk loole nag réaction Sénégal yi bëri rek moo di Macky Sall nag na fi jóge rek bàyyi ñu si jàmm parce que nag Sénégal nag jàmm la ñu xamee